كافاني مما له كفنات بمال خير شاق كل من جات أكرمني بقل ولاوات ربي ولم يكن له كفنات ناجاني الله مكرم السمات تناجا بي كفاني الكمت وجهلي أكرم من فاكرم ودرر بخير ردل سرم أزلا كانت القصيدة خارقة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم صل بالسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم وتقبل الكلام من على خارس الروفي بما يفوق سنة من معروف لناس من روفي قلد الرباء يا من كفاوس القرار والنباء ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم ساسلا مسلما على مساسين قلا ناجاك عبدك القديم ساسلا مسلما على مساسين قلا سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين keroog la Bamba jàll mool ya di ko joow Dagana gwaalum barag ñepp di soow keroog la dellu bindub leetar di salaat lam digle woon mooy tiitar jébbal ko Seex mu Laamin Joob Dagana ni ko bu kenn ñëw ba dama xat sakana may naa la yow ndigal nga toog fi Dagana ngir kuma yónnee kuma woo ba dikk na foofee la sax ay weer yo yàgg na moo tax ñu naa ko moo du loo mum Dagana wax jile ma moo den ture ma ko xibaar mooy bëkk neegu Bamba moo dem Gànnaar gaaw ba Bamba wey ca di weer jala fa ñëw di bëgg a dugg kër Mbariyaan Jaw Seex Moodu Lo Dagana ko aaye won ko mbinum Seex Bamba moo ko baaye loola taxoon mu toog fa taaqi yaaya mbooj sax ci ndigal Bam fa soxna Faati Mbooj ni ko lu waay rëy rëy ci réewum Soodaan bu mu ñëw te woow ma ko réew bii daan ma wala gàddi naar ya Bamba nekkoon Bam ñeneenti at Gànnaar ngir kun fa yakoonu xaadani lil barri fil bari mislal majaali mislal badri ngir bagaro ci mbooti naari daymaan ya yóbbu ko Tuuba jox ko Daaru Rahmaan gàddug naar gu tuddaat baay la Bamba jëkka wàcc naar ya naa ko yaay waay yaaram ya di ko xacoona taala ku nekk naa ko marhaban taalay la ku nekk naa ko sama xayma ngay jaar ngir ma fi nekkal Sidil Muxtaar sama sëriñ daal di far wàcc ca digg kër ga ni makk jublu penku mel ni garga yaaram yay sar xolle sagan yay waaro tabalay jiin mel ni buur Gànnaaru ñu biseen xayma ya ngal li tant ya génne waroom mal fa ya buublu att ya daldi lala tapp ya ak tobarta ya ngege naa ya indi garba ya dalal Seex Bamba ratti naaga ya rax gileem yu duuf ya abraqar ya reer ya ni wer meew mang baaning ma lem gaag warga waag tandarma leppi jala ñoo si kar say jolli baboor ya foor andi peñ yey xolli ñu ne wax ko Seex Sidil Muxtaar mu wax ko Seex Sidi ya Sibtul Muxtaar mu wax ko Seex Saadu Abi Sariif ba mu daa di def wa yot Bamba ni ko yaarama raw Soodaan ci xeeti bernde moo tax mësul len ñu naan ba mandi keroog Seex Bamba jox na leen gëleem ñu randi Sëriñ Maxtaar Penda ko womat indi jox na leen fa ab xaalis bu ànd ak ay piis woddu waroom mal faye piis may luus Seex Saadi ba way xasiid ak maa di nuyoo ñu jox ko Seex Bamba sul mi daa di lam ko ca wax mu ne su ko wayaale waaye la tuub la noon yalaay waxaale yaa jaban babul mata bi bunti tuubi Seex Bamba bi na ko noon yëpp a ngi tuubi mboolem murit yi nekk fi ak ya fa xaay
penku bawal sow jantak ba puraay ahmaduna falilu mooy xalifa moo leen di denk bi ngir foofa man njame maa koy wala fal ngir yaaram yombul ku mel ni moom mooy xaadam na ngeen ragal yàlla fonkay ndigalam mooy tuy tereem te musluy bugalam na ngeen tuub te baloon te yàq te bàyyi gaayu baax yi ngeen di yàq murit bu nekk lu mu yéene boppam lu metti metti na ko yéene moroomam ku yàlla jiital ku ko jiital jiitoo ku ko gannaawal des gannaaw far juutu sëriñ bi doomam yi nu nan leen jiital di leen siyaare mbiri bun ko juutal ku yàlla jay adunaam jay leen ko ku mu teral teekal ak jox leen ko te ngeen bàyyi xiili xaala fi tariqati gaaw la baayam xee Mbakke baari gaaw la baayam xee Mbakke baari gaaw la gonte daaru jëm gànnaari roy na la baayam digle woon ci réew mi budul ko nag moom mi duma way lii man mi pendal mu gën tubay la jar naaraamal meeteel ga moo gën kaala yu ñaraamal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf Serigne Touba.